ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro abonné leen ngeen activé cloche de notification bi mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul. xasida gi nag Serigne Touba da koo def ngir ñu koy ñaane ci bisub xarafa, da ko way ngir ñu koy jàng ci bisub xarafa di ci ñaane yàlla sun borom. bisub xarafa nag ñu bari dañ koy laaj, waaye kenn ku nekk day jàpp rek ne réew moom nekk bis ba nga xam ne moom lañ jàppe bisub fukkeel ba di bisub tabaski ba, bis ba ko jiitu di juróom-ñeenteelu fan ba mooy doon bisub xarafa ba. bu ko defee nag xasida gi moom kiimaan la, mat naa bàyyi xel lool, ndax sëriñ bi nu ne woowe na ko yàlla ci biir xasida gi, lu ne it ñaan na ko ci biir xasida gi, ñaan yu matale lool te kiimaani lool. kuy jàng rek di ko teewlu di xam li muy wax dana xam li ñuy wax bu baax a baax a baax ci biir xasida gi. moo tàmbale xamdan liman akmala yawma arafa diina nabiyil mustafa wa sharafa musalliyan ala mujaabi daawa man lam yazal lil asfiyaai qudwa. nga topp xasida yi topp ñaan yu bari yi ba àgg ca mujj ga ma nga yam ci ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah ilahan waxida wa rabban shahida wa naxnu lahu muslimun. foofu la xasida gi yam. kon mat naa fonk lool ci bisub xarafa bi ci jàng ko ñaane ci yàlla. na bàyyi xel bu baaxit ne bisub xarafa moom baax naa woor lool, loolu it bari na ay ngëneel ak i daraja lool yuñ ci wax ci képp ku ko man rek mu woor ko muy bisub xarafa bi. am na it ñaan gu am solo goo xam ne moom mat nay baril ca bis ba, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon. yonent bi daa waxoon ne afdalu du'aay yawma xarafa, ñaan gi gën mooy ñaan yàlla ci bisub xarafa. daat ci teg wax ne li gën ci lépp lu mu mas a wax maak yonente ya ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. neena lii moom lépp loo xam ne mas naa koo wax maak yonente ya ma jiitu woon wax lii moo ko gën. moo tax loolu kon mata bari lool ci bisub xarafa bi. ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro abonné leen ngeen activé cloche de notification bi mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.